ndeysaan différence de taille wala différence de poids dina fa feeñ mais n'empêche xale bi mbërëm daan la Pa Moussa Bargny Pa Moussa mooy faqat am na ngem mooy xar mooy ba ngay bañ Pa Moussa Sapeur Rose da koy daanam déet war na ko ndombo Sapeur war na ko ndombo waaw Sapeur Bargny war na Rose war na ndombo da koy daanam déet waaw jege nañ saaku ya ndeysaan moom koy bay xar bi ñu wax nee na jeexagul waaw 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 jeex na Pa Moussa Bargny Sapeur daan na Wos Jordan ndeysaan doon Wally Fissel Jackson moo koy tël waaw Jackson bu Wally ñoom ca combat ba ndeysaan Jackson jàpp na ngeen mu du Wally moo ñëwoon ginnaaw waaw jàpp na benn loxo kii di du Wally ndeysaan jàpp ni ñaari loxo yi jàpp na waaw deuxième quart de finale poids léger waaw Jackson bu Wally daan na ko door na ko plaqué mu jaaxaan daan na ko 2 fois moom Jackson Somone Jackson Somone daan na du Wally bu Fissel combat du nekk lu yomb ndeysaan diggante Pierre Marie bu waaw ñaari pied gauche daw nañ daje ceeb jël na tànk ba ceeb Joal Pierre Marie Mbour ceeb jàpp na tànk ba da koy dëj wala luy xew Pierre Marie Mbour ceeb Joal dara xew mu de waaw waaw Pierre Marie ceeb Joal loxo ba sa bopp la mu da jeex waaw waaw jeex na lu xew luus na de lu xew ñu déglu ak di wax waaw waaw jeex na ceeb Joal daan na Pierre Marie Mbour def ko dëj ndeysaan tànk bala jàpp dëj ko waaw Pierre Marie Mbour ceeb Joal daan na ko waaw waaw Sapeur Bargny ak Jackson bu Somone Sapeur koy xar yaa ngay bañ Sapeur Jackson ndeysaan xale yaa ngay bëre waaw Jackson Sapeur waaw Sapeur takk na ko moom ca wet ba jaxabal bu bañ ndeysaan xale baa ngay bëre Sapeur waraat na ko ndombo pour une deuxième fois waaw boo génnee mu jeex waaw day jeex ndeysaan Jackson amoon na 2 avertissement waaw boo génnee day jeex ndeysaan xale Bargny baa ngi noonu waaw
troisième avertissement dañ lay disqualifié Ndiak Sène kon Sapeur Bargny se qualifie en finale ndeysaan Boy Mbaye tànn na action léegi ndeysaan ay kéem dafa diis Boy Mbaye kéem ndeysaan Boy Mbaye mi mbir la de waaw Boy Mbaye kéem Joal kéem takk na ko Boy Mbaye bañ a caxabal da koy xantar même déet Boy Mbaye kéem Joal deuxième pied rëcc na kéem war na ko ndombo Kéem Joal Boy Mbaye arbitre ba nee na jeex na 4 appuis waaw Kéem Joal daan na Boy Mbaye kon final poids léger dañu am Kéem Joal ak Sapeur Bargny fii ci Mbour waaw Kéem Joal daan na Boy Mbaye arbitre Toubacouta ak adversaire am waaw Bour Saloum Toubacouta Bour Saloum ak Boy Ba war na ko ndombo jeex na Toubacouta daan na Boy Ba waaw Papo Ngane Sosokh adversaire Papo Ngane daan na ko Toubacouta daan na fii Papo Ngane daan fële ndeysaan bu Mbour ak Seul bu Ndaw deuxième tirage poids lourd fii ci Mbour Seul bu Ndaw Paul Menthe Seul bu Ndaw Paul Menthe daw na dox ci kom jàpp na ñoom ñaar bokk bëre kott na ko Seul bu Ndaw Paul Menthe doole doxul jàmm waaw Paul Menthe daan na Seul bu Ndaw Paul Menthe Mbour daan na Seul bu Ndaw ndeysaan oo ni Paul Menthe waaw Paul Menthe Mbour daan na Seul bu Ndaw position bi dafa ko arrangé waaw xam naa lu mu mëne la moom Siaka Mbour waaw Papo Ngane Sosokh Siaka waaw Papo Ngane wàcc na ndengeñ ko foofu ba bët war ko ndombo Papo Ngane Siaka mboot waaw Siaka Fall daan na Papo Ngane Sosokh ndeysaan jël bëri na waaw ndeysaan Siaka Mbour daan na Papo Ngane Sosokh Bour Saloum borom jamono waaw Siaka Mbour daan na Papo Ngane Sosokh waaw Paul Menthe moo njool mi yor ngemb lu xonq li Balka Mbour moo yor ngemb lu vert li Balka daw na buyol ko Balka laahi doole doxul jàmm oo ni Paul Menthe Balka dafa daw buub ko delloo ko placage la wala def doole doxul jàmm mbër day mat mbër kar masha Allah bàyyi leen ko xel xale bi de moom Paul Menthe waaw Paul Menthe Mbour daan na Balka bu Mbour waaw Paul Menthe Mbour
na Toubacouta daan na Ngaljon bu Mbour waaw waaw Siaka Mbour ak Buur Saloum Toubacouta demi-finale yaa ngi noonu deuxième demi-finale bi aja Toubacouta Buur Saloum Siaka Fall demi-finale yaa ngi noonu ci géew ba Paul Manta Pierre Marie Paul Manta ak Pierre Marie bu Mbour ñaari doomu Mbour yaa ngi noonu ak benn doomu Mbour ak doomu Kamba Mangego borom jamono Toubacouta ay doomu Petite Côte kese de ku ko bëgg a seetaan dawal ci Général TV waaw waaw wala nga daw Ngounoune Zal Zal ñëwati nga de aca première demi-finale baa ngi noonu Toubacouta Siaka Mbour waaw deuxième demi-finale baa nekk noonu Pierre Marie Mbour ak Paul Manta Mbour ndeysaan 100% Petite Côte Siaka Fall Toubacouta Kamba Mangeko Mbour Pierre Marie Paul Manta boobu 100% Mbour la Paul Manta ragal na dinañ la disqualifié boo amee 3 avertissement mu jeex Pierre Marie bu Mbour génn na Paul Manta waaw disqualifié nañ ko Siaka Mbour Toubacouta demi-finale poids lourd ci Mbour Siaka moo ñëwoon ginnaaw ñaari mbir yi kenn dootu leen présenté Sénégal ndeysaan lu ne def nañ ko ci lamb Toubacouta mooy ñëwoon ni en noir leer ke mu la def waaw contre Siaka Mbour Toubacouta Siaka Fall Siaka Fall Toubacouta Toubacouta moo ko accéléré waaw Siaka génn na day jël avertissement Siaka jël na avertissement bu deuxième avertissement pour Siaka Mbour
Siaka Toubacouta waaw Siaka jàpp na ndeysaan dafa jàpp bëggoon xañ Toubacouta looy def nii waaw Siaka lu mu bëggoon def wala Toubacouta lu mu bëggoon def Siaka jàpp na dégg ngeen ko ta suuf arbitre nee na ko jógal waaw dafa war a leer ne amul tappale Siaka ndeysaan bëri leen mu jeex waaw ñoom ñaar ku ne am nga ñaari avertissement Siaka Toubacouta war na ko ndombo rëcc na lii lan la ni waaw daan na ko jël ba rëy na Toubacouta daan na Siaka waaw ndeysaan Toubacouta Buur Saloum daan waaw final poids léger baa ngi noonu diggante Sapeur Sapeur Bargny ak Ceeb bu Joal final poids léger waaw Ceeb moo ñu woon ginnaaw noonu Sapeur moom lañ jàkkaar lool na jox xam naa lii nag xam naa amul solo afan ñu teg ko ci sa loxo rek di ñaan yàlla mu nekk sa njiglaay te it incha allah dañuy tëj final poids léger baa nekk noonu diggante Ceeb Joal ak Sapeur Bargny semence dafa xaw a xiir te ñi xaar final bi dañuy ñaanal ñëpp jàmm ak sutura mbër yi seen carrière yàlla teg ci loxo mareyeur yi ak secteur de la pêche yëpp yàlla jàppale leen moo ko Amara Diaw le promoteur Assane Touré ñu ngi jaar bu baax di ñaan yàlla ci jàmm jërëjëf monsieur le maire boot am na de waaw jox na victoire Sapeur Bargny waaw jërëjëf monsieur le maire jërëjëf le président des mareyeurs Thierno Mbengue waaw yëkkati na enveloppe bu 500 000 jox ko le Sapeur promoteur Bargny jël na poids léger ba ci kaw Ceeb Joal yëkkati na mëninam waaw Ceeb Joal bi mu koy mboot dafa barke jiitu Seydina Mohamed yàlla leen yàlla aca final poids lourd fii ci Mbour diggante Toubacouta ak Père Marie bu Mbour nous sommes le 23 juillet 2023 waaw Toubacouta Père Marie bu Mbour final poids lourd mise 1 million de francs CFA Père Marie Mbour en vert Toubacouta en noir di leen bëgg di leen ziar mbokk internet Général TV waa 100% Général TV fàtte wuñ leen di bëgg internet Général TV 88 000 abonnés ndeysaan ak lu teg du lu yomb ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax di leen jaajëfal naa leen acca ñoo ngi fii ci Mbour final poids lourd ba nekk noonu poids léger Ceeb Joal moo ko jël wala boog Sapeur Bargny moo ko jël ci kaw Ceeb Joal poids léger poids lourd baa ngi noonu diggante Cheikh Amadou Bamba Sarr ak Mohamed Diop na nga ne Père Marie bu Mbour acca di bëgg ñëpp di ziar ñëpp Père Marie bu Mbour final poids lourd fii ci Mbour waaw
Pierre Marie Mbour moo ñëwoon ginnaaw envers Toubacouta jël na ko tàgg na ko Toubacouta Pierre Marie Mbour woon na ko ndombo arbitre Toubacouta Pierre Marie waaw waaw Toubacouta war na ko ndombo penalty lamb da koy dugalam déet waaw waaw jeex na Toubacouta daan na Pierre Marie Mbour waaw waaw Toubacouta jël na lamb ji fii ci Mbour General TV, don't give me that.